kan mooy imam Hussein, naka lañ ko faatee ca Karbala, lu indi loolu yëpp. imam Hussein mooy doomu Seydina Ali, Seydatuna Fatima di sët ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu ngi gane jamono atum ñeenteel mi ci gàddaay bi ci weeru Shaaban. Yonent bi fonkoon na ko lool ba tax na am na ay ngëneel yu bëri na lu mu wax ci moom, rawatina moom ak magam ji di Xasan. daan na wax ni Husayn sibtun min al asbaat, Husayn sët la ci sët yi, Husayn ci man la bawoo, man it ci moom laa bawoo, Husayn ak Xasan ñooy sama bonheur ci àdduna. Yonent bi fonkoon na ko lool. suñu yaa Ummu Salama nee na am na benn bés Husayn bàyyi ko ci man dem ci Yonent bi, fekk Yonent bi mu ngi nekk ak Seydina Jibril. ci noonu Seydina Jibril gis Yonent bi ñu fabee Husayn teg ko ci boppam. Seydina Jibril ne ko kii sa sët la, mu ne ko waaw, mu ne ko dafa mel ni fonk ko de, mu ne ko lool, mu ne ko waaye aw kuréel ci saw xeet ñoo koy rey, te soo bëggee sax ma wan la suuf si nga xam ne ci lañ koy reyee. ci noonu Seydina Jibril daal di wan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suufu Karbala muy suuf su xonq. Seydina Jibril ba mu waxee la Yonent bi ay rongoñam tàmbali di tuuru. suñu yaa Ummu Salama nee na ma ñëw laaj Yonent bi lu waral sa jooy yi, mu ne ko Seydina Jibril moo ma xabaar ni aw kuréel ci sama xeet ñooy rey sama sët bi. kon danga ciy déggee ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamoon na li nga xam ne moo war a dal kii nga xam ne mooy Husayn di sëtam. Husayn nag li indi coowal Karbala ba bakkanam des ci mooy ci atum juróom-benn fukk bi ci gàddaay bi, mooy atum 60 ba Muawiya génne àdduna, doomam Yazid daal di falu, ndax Muawiya sax moo ko fal lu jiitu muy génn àdduna. ci noonu Muawiya fal doomam Yazid. loolu nag baaxawuñu woon di ko def ci xilaafa bi, Muawiya moo ko njëkk a def. Muawiya ginnaaw ba mu falee doomam Yazid daal di yónnee ci kii nga xam ne moom la ñuy wax Walid ibn Utba nga xam ne moo ko nekkaloon ci Medina, ngir mu jël jaayante ñi nga xam ne ñoom nga fa nekk. mboolem ñi fa nekk am na suñu jaayante, am na ñu bañ, rawatina ku ci mel ni Husayn ak Abdullah ibn Zubayr ak Abdullah ibn Omar. ba Walid ñëwee ci ñoom guddi la ñëw ci ñoom ngir jël seen jaayante ci Yazid, ñu jaayante ak Yazid. Husayn ak Abdullah ibn Zubayr ne ko ñu mel ni ñun duñ jaayante guddi, da ngay bàyyi ba mbët set ñu jaayante ci kanam ñëpp. ci noonu Walid daal di dellu, ñoom ci guddi googu ci lañ gàddaayee Medina daal di dem ca Makka, muy Husayn ak Abdullah ibn Zubayr. bañ demee ca Makka nag lu ëpp ci waa Iraq, waa rawatina waa Kufa daal di dégg ni Yazid moo falu, waaye Husayn ak Abdullah ibn Zubayr jaayante wuñ ak Abdullah ibn Omar. ci lañ daal di daje ci benn kër ki ñuy wax Suleymaan ibn Sard ca Kufa. foofu la ñu daje ci kër kooku daal di tàmbali di bind. ñu bind Husayn ay lettres yu bëri di ko xamal ngir mu ñëw. Husayn daal di leen tontu ne leen ñëwaguma, waaye dinaa yónni sama rakk di Muslim ibn Aqil, dina ma fa jiitu. Muslim daal di jiitu Husaynu ca Kufa. Husayn nekk di waajal ba Husaynu waajee nag ngir war a dem, lu ëpp ci magi saxaaba yi ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon foofu ca Makka ba ci Medina ànduñu ak Husayn ngir mu dem. lu ci mel ni Amr ibn al-Makhzumi moom bokk na ci njëkk ñëw ci Husayn ne ko su ma sañoon doo dem ca Kufa, ndax ñi fa nekk mooy waa Banu Umayya, seeni liggéeykat ñoo fa nekk, te it nag ñoom ñoo yor koppar, ñoo yor soldaar yi. te nit ñi tey ay jamono yi maanaam ay jaamu xaalis lañ, waaye duñu ay jaamu yàlla. damay ragal ni nag boo fa demee di nga waru. ak ñeneen ak ñeneen. Abbas daal di ñëw ci moom ne ko su ma sañoon doo dem, wala sax boo dem bu amul luñ bu dem mënta ñàkk nga dem ca Yemen, nga bind leen ay bataaxal ne leen nañ fa fekk. ku ci nekk daal di koy conseil. Abdullah ibn Umar tamit daal di koy wax la même chose. doomu Jaafar di Abdullah ibnu Jaafar ak ñaari doomam di Awn ak Muhammad, ñoom ñëpp daal di bind Husayn ay bataaxal. boobu ñoom ñu ngi ca Medina di ko xamal ne buñ sañoon doo dem, waaye Husayn ne leen man daal joxe naa sama kàddu, te it faaw ma dem. ndeysaan Husayn daal di dajale njabootam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko nangul war a ànd ak moom, ñi daal di fas yéene dem ngir wutali ca Kuufa wuy ji ñi nga xam ne ñoom ñoo leen woo. Abdullah ibn Abbas ñëwaat na ci Husayn beneen yoon di ko sàkku ngir mu toog. Husayn ne ko wax dëgg yàlla dégg naa say conseil, te xam naa yéene bi nga am ci man, waaye dogu naa ci mbir mi, faaw ma daal di dem. ci noonu Husayn daal di génn Makka wutali fi nga xam ne moom mooy Kuufa, àggagul Karbala. ba muy dem nag ba ci yoon wi mu daal di daje ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Farazdak nag bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon wéy, nekkoon wëllëram. mu laaj Farazdak fan nga bàyyeekoo. Farazdak ne ko maa ngi bàyyeekoo ca Kuufa. mu ne ko naka la mbir mi tëddee foofu.
mu ne man daal li ma lay xamal fekk jot nañ sekk aw waxtaan wu xaw a guddi tuuti mu ne ko li ma lay xamal daal mooy ñi fa nekk seen xol yi yow lañ àndal waaye nag seen jaas yi banu umayya lañ àndal maanaam daal bëgg nañ la waaye dinañ leen forcer ba ñu weddi la waaye nag yàlla moom mbir yi moo koy dogalee ni ko neexee ci noonu Xuseyn daal di wéy ba Xuseyn wéyee ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal ñu ngi toll ci 82 personnes maanaam juróom-ñett fukki nit ak ñaar ba Muslim ibnu Aqil mi nga xam ne moo jiitu woon Xuseyn ca Kuufa ba mu agsee ca Kuufa mbooleem ñi fa nekkoon dañoo jaayante ak moom waaye nag loolu ki nga xam ne moo nekkaloon Yazid ca Kuufa ñu koy wax Nu'man ibnu Bashir ba mu yëgee loolu gis nit ñi ni ñuy jaayante ak ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil mbir mi nag metti ko mu daal di bind Yazid bataaxal xamal ko ni Xuseyn agseegul Kuufa rakkam rek la fi yónni waaye lu ëpp ci nit ñi topp nañu rakk ji kon nag sàkkal pexe ci noonu Yazid mi nga xam ne moom moo nekk ca Saam nga xam ne moom moo falu mu daal di yebal ki nga xam ne mooy Ubaydullahi ibnu Ziyad daal di wutali Kuufa ba mu ñëwee guddi la fa ñëwee daal di jóge ci boori Hijaz duggee ci côté bi nga xam ne boo jógee côté Makka foofu ngay duggee ca Iraq ba mu ñëwee mbooloo mu romb rek mu dégg ñu naan ko ahlan wa sahlan marhaban bik yabna rasulullah ñoonu mu xam ne gaa yu bëree bëri ba muy dugg si dañoo yaakaaroon Xuseyn la di ko teeru di ko dalal ndax dafa muur ba muur kanam bi ci noonu mu gis cofeel bi nga xam ne gaa yi am nañ ko ci Xuseyn ak ni nga xam ne noonu la ñuy teertoo Xuseyn ak ni nga xam ne noonu lañ koy xaaree mbir mi daal di koy metti ci la wutali ca Nu'man ibnu Bashir pëgg leen daal di xamal leen ni nañu waajal takk xare bañ xëyee ci ëllëg sa ci la ñuy waaj képp ku jaayantoon ak Xuseyn ci mbir yoo xam ne mbir yu gudd la waaye dañ koy tënk képp koo xam ne da ngaa jaayantoon ak Muslim ibnu Aqil ñu nekk di xeex ak ñoom ba mu rey ci ñu bëri am ñu ci jàpp ñu bëree bëri daal di war daal di weddi Xuseyn gis nga li Abdullah ibn Abbas waxoon Xuseyn ne ko waa Iraq ay nit lañ yoo xam ne dañuy fecc kóllëre maanaam dañuy war ñu bëri daal di war ba Muslim ibn Aqil li ko toppoon ci ay nit kenn xamul nu mu toll bari woon na lool lim bi wute nañ ci waaye dem na ba deseetul lu dul fanweeri personne dong la dese ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp waaye fanweeri personne yooyu dem na ba gisatul kenn ci noonu Ubaydullah ibn Ziyad daal di koy jàpp daal di koy faat maanaam xeex ak moom ba nim ñàkkee bakkanam moom tamit waaye nag laataa muy ñàkk bakkanam bindoon na bataaxal di ko yónnee Xuseyn di ko xamal ni waa Iraq war nañ jarul ngay ñëw Xuseyn moom yëgul ci mbir mi dara Xuseyn nekk ci yoon di dem ba toll fi nga xam ne moom la ñuy wax Taxlabiya foofu la jotee xibaar ni rey nañ Muslim ibn Aqil ci la waxee ñi nga xam ne ñoom la àndaloon mu ne leen mbir mi kat narul baax léegi nag loo leen gis lu ëpp ci ñoom ne ko buñ sañoon daal dañuy dellu bañ a dem Iraq comme que rey nañ Muslim ibn Aqil moom fi mu ne nii daanaka Iraq baaxatul amatul luñ fay def waaye nag Xuseyn ñi mu àndaloon am na si ñoo xam ne ay njabootu Muslim ibn Aqil lañ ñu ne ko ñun kay suñu bàyyi duñ ko rey ci dëkk boo xam ne dem nañ ba jub ko di dellu ñun kay dañuy àgg ñu xeex ak ñoom ba ñu rey ñu ko mu ñu reyee suñu bàyyi waaye ñun duñu dellu Xuseyn ne leen man de duma doyee dund dara ginnaaw yéen kon nag dellu amul ci noonu Xuseyn fas yéene dem ca Kuufa ngir fi mu ne nii comme que rey nañ Muslim amatul lu muy doyee dund rawatina njabootu Muslim ibn Aqil bi li nga xam ne moom lañu wax ci noonu ñu daal di nekk ci yoon wi di dem waaye nag ci diggante boobu Xuseyn yónni woon na ku ñuy wax Abdullahi ibnu Boktur am na ñuy wax Yaqtur ngir mu dem xooli mbiru Muslim ba Xuseyn yégee ni rey nañ Abdullahi ibnu Boktur ci la waxee ñi nga xam ne ñoom la àndaloon rawatina ñi nga xam ne leen a dab ci yoon yi ñu topp ko ku ci bëgg a dellu na nga dellu doo ci am benn yeddeel ci noonu am ñi nga xam ne tàmbali di tàkkalikoo ak moom ba mu des ñi nga xam ne ñoom ñoo des ak moom mu daal di wéy ba mu wéyee tuuti ci la daje ci yoon bi ku ñuy wax Harr ibnu Yazid ba mu daje ak Harr ibnu Yazid mu laaj ko luy sa mbir Harr ibnu Yazid xamal ko ni Ubaydullah ibnu Ziyad moo ma yónni ngir ma saytu la bañ la sàgganee naa la surveiller bu baax dina yónnee ci man lépp lu ma wax ñu def loolu Xuseyn ne ko xanaa di yéen waa Kuufa yéen a yónnee ci man ay bataaxal di ma xamal ni naa ñëw ngeen jaayante ak man Xuseyn expliqué ko ni mbir mi demee yëpp mu ne ko maa ngi giñ ci yàlla ni musuma yëg ni loolu yëpp am na ci la ko Harr ibnu Yazid ne kon dinaa la bàyyi nga dem su ko defee man ma dellu su ko defee ma ne Ubaydullah ibnu Ziyad naag yow dañoo jiwaatlu ci yoon wi gisuma la noonu la Harr ibnu Yazid def ci noonu guddi googu Xuseyn jàpp guddi gi di dox Harr ibnu Yazid moom it dellu waaye ci diggante bi Harr ibnu Yazid dafa jot ab ndigal ne bëtam bu mu teggee ko ci Xuseyn na ko surveiller ndigal lu bàyyi ko ci Ubaydullah ibnu Ziyad moo tax ba bët setee Xuseyn daal di gis Harr ibnu Yazid ne ko lu waral lii mu ne ko ci diggante bi damaa jot ndigal ne bu ma la sama bët bu mu teggee ci yow naa la surveiller
Husayn laaj ñi mu àndaloon fii mooy fan ñu ne ko fii mooy Karbala. Husayn ne kon fii mooy alkarb wa bala maanaam njàkkare yi ak natt yi fii la ñu nar a dalee. ci noonu Husayn xam ne mbir mi du baax ci la Ubaydullah ibnu Ziyad daal di yónnee armée bu baree bari jiital ci ku ñuy wax Omar ibnu Saad wala Amr ibnu Saad ak Shamr ibnu Zi Juusan ak Sinaan ibnu Anas an-Nahai ñoom ñëpp ñi daal di war seeni gawar ànd ak ay soldaar yu bëri ñu daal di ñëw fekk ci Husayn ca Karbala daal di koy xañ ndox mi. foofu nag mbir mi metti lool ci Husayn mu ngi àndoon ak benn mag ki ma leen waxoon sànq mu ngi tudd Yazid al-Hamdani ci la ne Husayn bàyyil ma dem wax ak Amr xëy na su ma waxee ak moom mu mooy ñu am accès ci ndox mi. Yazid al-Hamdani daal di dem ci Amr ibn Saad ne ko ndox mi nga xam ne xaj yeeg gaynde yeeg bàyyi may yaa àlli ñoo ciy foofu tey ngeen koy xañ njabooti Yonent bi ndax doo leen bàyyi ñu am accès ci ndox mi. Amr ibn Saad ne ko yow de bu nekkutoon li nga nekk ak mag dinaa tàkkale sa bopp ak sa baat maanaam xamal ko ni daal duñ leen may ndox. noonu Husayn nekk ak ñoom Husayn xam ne fi mu ne nii xeex rek moo fi sës. Husayn daal di gas benn kàmb ne ñi mu àndoon nañ gas benn kàmb ñu daal di gas benn kàmb ñoom ñëpp ñu nekk ci kàmb bi pour xare bi bañ a génn ci diggante boobu. di yàggul dara gaa yi songu si leen war a xeex ak ñoom presque bañ songu see di xeex ak ñoom Husayn rey nañ luy tolloog 50 personnes ci ñu àndoon ak Husayn. ci noonu Husayn ne leen parce que reñeel na leen ndax lii ngeen def njabootu Yonent bi. ba Husayn waxee loolu ndeysaan kii nga xam ne mooy Harb ibn Yazid yaram daal di daw mu daal di ñëw ne Husayn ne ko dinaa ñëw farak yow xaw ma woon ni mbir mi nii la toll ba lu yàlla dogal ci man rek bëgg naa. ci noonu ndeysaan Harb ibn Yazid ak ñenn ci ñi mu àndaloon ñu daal di ñëw ànd ak Husayn bokk ci xeex bi noonu lañ xeexee ba niñ ko faate mu Harb ibn Yazid. Husayn daal di jàkkaarloog ñoom daanaka di xeex ak ñoom bañ faat mboolem ñu àndoon ak Husayn moom it continué di xeex ak ñoom ba faat ñu baree bari ci ñoom. loolu nag ñi xam ne Husayn mii ku ñu sàppul pexe dina leen jeexal ndax Husayn ku jàmbaare woon la ku mënoon a xeex la. ci noonu Shamr ibn Zi Juusan ak Sinaan ibn Anas an-Nahai ñi daal di wër Husayn daanaka tàmbali di ko dóor ay dóor yi metti ba noonu lañ daggee yenn cëram yi. Shamr ibn Zi Juusan am na ñu ne Sinaan ibn Nahai kenn ci ñoom moo ko faat ñu daal di dagg boppam ak ñenn ci ñi mu àndaloon ñu daal di dagg seeni bopp. histoire Husayn nag daanaka xaw na bëri ay riwaayaat maanaam ay nettali ak liñ ciy def ci téere yi am na it ay wute yi ci am waaye dañ ko résumé rek waaye ku ci bëgg lu yaatu incha allah boo delloo ci suñu seen YouTube bu tudd Xamle TV diñ ci fekk ñu def ci ñaari waxtaan yu gudd def ci ay détails indi ci ay détails yëpp. ci noonu lañu faatee Husayn ndeysaan waaye Husayn mu ngi àndaloon ak njabootam ku ci mel ni Ali Zeynul Abidin ak ñeneen ci ay tuttànk Ali sa def feebaroon noonu lañ leen jàppee yóbbu leen Ubaydullah ibnu Ziyad daal leen yóbbul Yazid nag bañ ko xabaaree mbir mi rawatina ndeysaan ba ñu jàppee gone yi andil ko ak ñenn ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci desoon nee na Ubaydullah ibnu Ziyad lii mu def sant ma ko woon na rey Husayn. loolu nag tax na ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa duñ jam Yazid yenn jam waaye Ubaydullah ibnu Ziyad ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñoom la ñuy jam. waaye mbooleem ñi nga xam ne participé woon nañ bokkoon nañ ci ñi def Husayn jëf ju ñaaw bi ñoom ñëpp seen mujj bu ñaaw lañ mujjee am. loolu yëpp ñu ngi ko def ci benn waxtaan incha allah comme ni ma leen ko waxee boo leen delloo ak naka la sëtam doomu Husayn yeeg sët Yonent bi naka lañ mujjee ca Saam ak naka lañ leen teeroo naka lañ dundee xajul ci vidéo bi nga xam ne moom la ñuy def waaye ñu ngi ko def foofu. kon lii mooy histoire Husayn ca Karbala mu nekk mbir mu daw yaram waaye faat bi ñu ko faat ak mbir mi mu ngi xewee woon ci Ashura bi di fukkeelu fan ci weeru Tamxarit bi ba tax na mu nekk bis bu tiis ba tax na am na ci ñoo xam ne yu baree bari yañ cay def dëppoowut ak sunna bu weesoo woor gege ci aju bu la ci waa mazhab ahlu sunna wal jamaa loolu daal moo ci dagan yeneen ya ca topp yëpp yu ci ëpp ay xuraafaat la yoo xam ne ñee ko ci yokk ñenn ñi nag bisu dëj dañ ko jàppee rawatina suñu mbokk chiite ak yooyu. histoire Husayn nag am xeexu pas-pas ak xeexu politique bu ci am entre waa ahlu sunna ak chia waaye lu ci wér daal te am mooy Husayn moom dañ koo tooñ. kon lii lañ doon tënk ci histoire Husayn comme ni ma leen ko waxee ku dellu ci suñu YouTube Xamle TV incha allah wala nga tàppe Seydina Aliou Bari di nga fa fekk waxtaan yu yaatu yuñ ci amaloon ci at yi weesu détail yu baree bari ci lañ ko indi ba ci ginnaaw Husayn yee xew ak ña ko rey fañ mujjee xilaafa beeg yooyu sëtam yeeg doomam yi fañ mujjee ak yooyu lépp nañ ko ci waxtaan yooyu wasalaamu aleykum. aboneel bu dee gan nga di laal kër yi di partager vidéo yi xam-xam di tasaaru
bul fàtte commenter jaajëf.